kii du wally bambey. dama la jël dama lay jël kañ. bu ma jël waay. yow da ngay yabaat rek nga naan ma ay bul yow léegi da nga commencé di bandi lu jaay reewande ñun ñoo la gën a réew ñoo la gën a bandi nga naan ay puusal fii lu tax nga jàpp cuun boutique di ko sosal yow léegi yow la mooy sa problème yow teel ma nii teel ma téléphone bi teel ma téléphone bi fii dafa di tax de ketchup fii dafa di tax ketchup waale man jàmm waale dafa dëgër waale waale bàyyi ko waale fii dafa di tax léegi wally bambey léegi xam nga laa lay laaj yow lan moo tax nga xool cuun boutique ba mu neex la nga dem di ko sosal lii nga ko sosal nii xanaa xamoo cuun boutique bu ko neexoon tëj la kaso. loolu fi mu toll nii war naa ci wax quoi. yow yaa ngi nii di xëxët xaw naa laa rey. parce que li ñu doon def jeex soo bis la woon dafa am single bi daal fi may génn waa Sénégal bi. mais yéen a tay lii. waaw ñoo ko tay chaque jour ñu ngi déggante ma waaye lan moo tax boo leen bëggee buzz wala boo leen bëggee def yenn yi di def affaire yi di yab sénégalais yi. non dafa am lu ñuy waajal rek bëgg Sénégal yëpp déglu. yow lan nga mën a waajal ba mu dugg sénégalais yi wala mu sonal leen ba tax nga def sa affaire bii yow mën nga fee way lu jaaxal sénégalais yow. ngay naa lan kan mooy carrière. am na loo xam ne sax ci kanam dinaa ko wax. gars yi bu yeboo ñu waaj. waykat bu fi téye micro dinaa di nga ma bàyyi xel. yow kan mooy sa concurrence ci musique. ñëpp ñi fi nekk ñëpp. kan la sa concurrence kan nga gën a bëgg a jëlee ci musique sénégalais kan nga bëgg a wan ni doo dara dama lay jëlee ci musique sénégalais kan la. kooku kenn la te gars yi xam nañu. kan la ah. je veux être le centre du peuple. kan nga fi bëgg Pape Diouf. Pape Diouf nga fi bëgg a jëlee. Pape Diouf nga fi bëgg a jëlee. yow ban artiste nga fi bëgg a jëlee. Pape Diouf nga fi bëgg a jëlee léegi. non dafay être le centre du peuple. Pape Diouf mooy centre du peuple lii wala Sidi Diop nga fi bëgg a jëlee da ngaa bëgg a ñëw concurrence ak Sidi Diop daal ak Pape Diouf ah. kan nga fi bëgg a jëlee. Bass Thioung. dafa être le centre du peuple dafa tuddal booy. Ibro Ndaje nga fi bëgg a jëlee ah. man de ki ngay wax ni mooy centre du peuple is mooy centre du peuple. waaye samp naa. kon yow Wally nga fi bëgg a jëlee. samp naa. non dama lay laaj yow Wally nga bëgg a jëlee ci musique sénégalaise. wallaahi bëgg a jëlee wax ji jeex. sa diggante ak yàlla. samp naa maa ngi génn lu yéeme. yow nga ne yow yaay Wally de roy sa bopp ba pare ñëw ne moom nga fiy jëlee lan la xanaa danaa def la naqari. nañ dem rek. ah. ndax yaay jàmm man de ma kenn tuddee sama bopp ku ma gis mu naan maay boucher de kon Wally nga fi bëgg a jëlee nii daal ah. ma jaxase Wally boucher. ah déedéet man yaa fi wax de. yow borom kër yow yaa tax nit ñi xam ko yow yaa taal borom kër bu du woon yow kenn du ko seetaan kenn du ko déglu man xaw ma woon son boobu sax neexul woon quoi mais yow yaa tax mu neex nit ñi di ko bàyyi xel ayca waxal borom kër. dugal. borom kër borom kër. non borom kër moom naa xam nga. way ko way ko. borom kër war naa ni yow yaa di gën ma bul di gaaw a sa ngéew borom kër mi ngay daj sa njaboot rek ko wër liggéey nga am liggéeyu dépense bi du la waaj ni mbër mu ñàkk jom saa boo xëyee dem jàkkaaroog moom ne ko woo sax du tee mu ñëwaat su bëgg parama yuuxu normal bi yuuxu normal bi. déedéet bi baaxul yuuxu normal bi. waaw. nga ni Wally nu muy def gémmiñ gi lamine bi Wally nu muy def lamine bi ah Wally nan lay def kanam gi. munoo maa dugal Wally xam na maay kan. non déedéet gémmiñ gi nu mu koy def. gémmiñu Wally bi nan la mel. lamine bi lamine bi. lamine bi